salaamaaleykum mbokku déglukat yi maa ngi leen di gërëm di leen sant ci waxtu bi di leen jërëjëfal seen xarit di seen mbokk ñëwaat nañ ci suñu émission diggante yàlla ak jigéen bi keroog gisoon suñu émission bi weesu gisoon nañu aaya 2 ba 25 te dinañ gis 25 bi ba 5 fi nga xam ne sàmmkat yi bu leen malaaka yi waxee ba dellu ñoom dañoo ñëwoon ci ñoom Marie ak Joseph ak mbooloo mi fa nekkoon te ñu wax la leen malaaka yi waxoon comme nuñ ko gisee woon démb ci suñu émission bi weesu ci jikko yi Marie tey dinañu gis naka lañu doxee moom ak jëkkëram kaddu gi nee nañu bu loolu weesoo ñoom ñu toog benn semaine ci seen aada juif yi bu semaine bi jeexee danga war a yóbbu doom ji ñu jongal ko ñu circoncire ko en même temps ñu purifier ndey ji ñu sangat leen léegi kaddu gi nee nañu semaine bi bu mu jeexee ñoom Marie ak Joseph dañoo yóbbu xale bi ci kër yàlla ga ngir ñu def loolu ci seen aada bi tamit bépp doom bu góor bu juddu njëkk danga koy jébbal yàlla léegi ñoom dañoo demoon ngir def loolu yépp bu ñu demee tamit pour def loolu gis nañ ne ñoom ñaar yóbbu nañu seeni doom dem ci kër yàlla ga mais comme liggéey yàlla ci boppam mooy def liggéeyam mu daal di laal benn góor ki nga xam ne moom dafa joxe woon dundam ci borom bi te da doon ñaan lu bari ngir yàlla motal coobareem góor googu di Simeon mu daal di xel mu sell mi daal di ko puus xel mu yàlla mu daal di ko puus mu ñëw ci kër yàlla ga ñu daje fa ak ñoom Joseph ak Marie ak doom ji bu mu ñëwee tamit kaddu yàlla gi nee nañu dafa jël xale bi ci ay loxom daal di xool papa ji ak yaay ji ne leen abu musalkat bi nga xam ne mooy leer yàlla ñëw na ngir xettali màdd Israël ngir musal ko dina tax ñu bari ci seeni xalaat dinañ ko xam dina tax it ñu bari dinañu dëgër ci seen diggante ak yàlla kaddu gi yàlla gi nee nañu bu ñu waxee bu mu leen waxee lépp lu mu leen wax ba pare loolu yépp Marie da koo denc ci xolom même lu ko malaaka yi doon wax tamit lépp luñ ko wax Marie kaddu yàlla gi nee na Marie da koo denc ci xolom di ko xalaat tey sama mbokk comme ci dundu Marie lañuy xoolee te ñu ci jukkee li nga xam ne yàlla jox nañu dundu Marie mu doon suñu exemple dégg la Simeon waxoon na fi tamit Marie ne ko sa xol dina metti ci lu bari nakar dina xar sa xol comme jaasi ndax ay kéemaan yu sa doom bi di def dina tax ñu lu bari dina feeñ te ñooñu dinañu jóg ci kawam kon yàlla mi nga xam ne dara taw ko moom xam na déjà luy ñëw ci doomam bi xam na déjà moom li nga xam ne moom moo war a xew xamal na Marie lu war a am mais Marie xàddiwul xam na ne bànneex ak naqar ñooy ànd mais bu bànneex ba ñëwee tamit dañ koy daal di nangu bu naqar bi ñëwee tamit dañ koy daal di nangu te teg lépp ci kanam suñu borom mi nga xam ne moom moo xam lépp te gis lépp te moom bu ñu ko jébbalee lépp li nga xam ne moom muy ñëw ci ñun moom daf ñuy daal di yenni donc gis nañ ne Joseph ak Marie xamoon nañu tamit luy ñëw mais pare nañu pour déggal yàlla def li nga xam ne moom la yàlla bëgg sama mbokk yow mi may déglu dégg la suñu dund bu ñu nekk ni dafa metti torop dafa jafe mais bu ñu dégloo yàlla te bàyyi lépp ci ay loxom moom dinañu yenni ndax moom rek moo ñu mën a yenni bépp yen ak bépp tolof maa ngi leen di gërëm ci déglu bi ba ci suñu émission bi di ñëw
dinañu xool fu muy mujj maa ngi leen di jërëjëfal na leen borom bi ba daal di barkel amen